والله مكابدي لخير مدبرا ولا يفارق قروعا دبرا ولا مكابدي لخير مدبرا ولا يفارق قروعا دبرا مها ملاقات الحداء له بسر لا asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawat na yéen ñi nga xam si yéenay siifoo suñu série yi muy Touba Mboul TV ak Sakku Ngërëm TV tey jii nag ñu ngi nii jàkkaarloo ko monsieur le maire muy Mansour Niang ñuy dégg ñu ne day bëgg a ubbi ab marché léegi suñ Mansour rek ñu bëggoon a xam maanaam marché bi naka nga koy ubbee ak kañ lay ubbi ak yan idée daal nga ci moo tax nga bëgg a ubbi marché bi bëggoon na daal mu leer ci bopp nit ñi ak kañ ko tàmbalee xalaat gannaaw bañ la bàyyee nga nuyoo ñu ngi lay siyaare. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ok ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balaax te di leen balaax bu baax donc maa ngi tudd Mansour Niang di maire commune bu Touba Mboul Touba Mboul nekk commune bu nekk ci département de Mbacké région de Diourbel di dëkku Serigne Mountakha Bassirou Mbacké actuel khalife général des Mourides donc lu jëm ci marché bi yàgg nañ ko xalaat parce que Mboul masoon na am marché daana am luuma am na fi tëgg nañ ko fi lu mat ñaar yoon wala ñetti yoon ci ay jamono xam naa fekk wuñ ci lu bari sax waaye lu ci ëpp dañu koy nettali rek waaye boo gisee marché lu tax doxlu woon enclavement bi maanaam ñàkk aw yoon bi ñàkkoon yoon ndax xam nga yoonu suuf yi moom daanaka oto yi buñ si awee ñaar yu ñetti yoon rek day dagg xam naa loolu bokk na ci li nga xam ne taxoon na luuma yi fi daan ubbi ay jamono daawul demee comme niñ ko bëggee woon donc kon pour dire juste que ni yàgg nañ cee xalaat yàgg nañ cee bàyyi xel bi mu demee nag ba président am yoon bu mu defal Serigne Mountakha ba mu dugg ba ci dëkk bi ci laa ci jokkook sëñ Bass Mbacké ñu am ay kàddu yu ñu ci waxtaan sëñ Bass Faty tamit même chose te fekk nit ñi daanañ ci soññee lu bari daanañ ci soññee ci marché bi surtout bi nga xamee ne yoon bi ñëw na donc ci la waxtaan ak ñi ma ci war a waxtaanoo ñëpp ba ci sous-préfet waxtaan ci biñ demee ba tënk yëpp après ma woo waa dëkk bi ñi nga xam ne ñoo war a accueillir marché bi tamit waxtaan ci ak ñoom parce que kuy dalal ay gan kuy dalal ay nit am na noo war a mel donc ñu waxtaan ci yooyu yëpp ba tënk ñu ci lañ commencé nag procédure bi woo conseil municipal bi woo chef de village yi ku ci nekk taxawaay ba nga ci war a am nga taxaw ko ci donc bañ toll fii jëmmi marché bi nag ñu ngi ko bëgg a ubbi officiellement le 22 dimanche le 22 janvier 2023 donc bu ma jumul dimanche bi di ñëw bu del see la war a doon moom lañ ko war a ubbi officiellement jour bi tamit bésub dimanche lañ bëgg mu doon ko maanaam dimanche bu jot lañ bëgg mu nekk marché bu Touba Mboul donc le 2 passé altine bi passé lañ commencé woon di dagg cantine yi pour képp ku fi bëgg bërëb booy liggéeyee ba démb yaakaar naa la commission bi doog a arrêté mën nañ na arrêté woon sax waaye espace bi nga xam ne moom lañ réservé woon pour marché bi moo xaw a jeex donc bu ñu demee peut-être ba marché bi xaajatul fii tamit mën nañ ko génne ci biti pour que mu gën a am espace mu gën a yaatu ñëpp mën si am ay mbaa donc li taxoon ñu créé ko tamit bokk na ci luuma moom ku nekk xam na ne day suqali ab gox walla day suqali ab gox ci wàllu koom-koom parce que suñu communes yi ñu yor dafa nekk commune yoo xam ne taxu koo am doole lool parce que bariwul ay recettes ndax commune booy sukkandiku ci li nga xam ne moom la lay état bi di jox comme fonds de dotation daf ciy baax tamit ngay am ay recettes yoo xam ne ci commune bi lay jógee parce que loolu daf lay gën a dimbali ci liggéey bi ngay liggéey donc loolu yëpp facteurs yooyu yëpp daal bokkoon na ci li tax ñu am initiative boobu pour créer fi luuma. waaw léegi ñu bëggoon a xam ndax yoon bi tëli bi dina mën a jàll
dana mën a jàll Gossas wala Lagan loolu nit ñi bëggoon nañ ko xam daal. waaw lu jëm ci wàllu tali bi bëgg nañ mu jàll te ñu ngi ci dox ay démarches tamit peut-être lépp ca tàmbali ba la xawoon a fauché mais bëgg nañ mu jàll parce que boo xoolee Touba Mboul fi mu placé wu par rapport ak boo jógee Kaolack jëm Touba nga xam ne axe yi fi amoon boo ñëwee ba Gossas ci la axe yi xàjjali ko bii dem jaari Diourbel jëm Touba beneen bi jaari Mbar jëm Touba alors que Touba Mboul dafa nekk ci digg bi donc kon axe bi nga xam ne jóge na Typ ñëw Touba Mboul tey bu jàlloon ba Gossas fii ba Kaolack fii ba Porokhane boo fa jógee di dem Touba fii ngay jaar parce que moom mooy semaine bi gën a gàtt et en plus de cela daara sëñ Cheikh Saliou mu ngi fi nekk ci kaw axe bi sëñ Cheikh ku nekk xam ko ci wàllu mbay mu ciy yëngatu donc at bu jot muy récolter ay tonnu gerte wala ay tonnu dugub ak ngooñ bi muy transporter tamit nga xam ne camion yi koy jël si foofu pratiquement duñ am fu ñu jaar il a fallu moom sëñ bi dafa créé woon benn piste bu dox diggante daara ji ak tali bi voilà donc kon tali bi ni buñ ko prolongé moom tamit day bokk ci ñi nga xam ne dina leen gën a jàppale en tout cas am na enjeu daal vraiment bu tax ñu war ko mën a continuer loolu nag ñu ngi koy dagaan président de la République pour que vraiment mu jàppale ñu si parce que yoon moom axe de développement la quoi. lan ngay soññaat ñi nga xam si ñi ngi ñëw ci marché bi di jaay ak ñi nga xam si ñi ngi ñëw bëgg place boo xam ne daal maanaam place boo xam ne dafay dëkk spécial lan nga leen wax ñi nga xam ne dañuy bëgg place comme place boo xam ne dafay dëkk. donc damay tàmbalee d'abord ci ñi nga xam ne ñoo fi dëkk war a dalal gan ñi donc ñoom li ñu leen di wax rek mooy ñu yaatal parce que tey yow bu fekkoon ne sa kër mu ngi fi am ku jóge fu sori ñëw bëgg a tekki sareetam sa buntu kër nga xatal ko kooku bu ëllëgee mën na bañ a ñëw donc kon ñun ñi fi dëkk ñun ñoo mën a doxal marché bi nañ yaatal jàppale gan ñi ba pare tamit boo amoon tey loo war a jëndi ci luuma bu Gossas wala Njenne wala fu mën di doon dimanche soriwul am nga marché nga xaar sa marché bu ñëwee nga jënd parce que loolu tamit bokk na ci li doxal marché njënd beeg njaay mi ak yu mel noonu concernant ñi nga xam ne ñoo fi ñëw nag ku fi ñëw bëgg place parce que defoon nañ benn communiqué comme quoi que ni dagg place yi lundi lay tàmbali le 2 donc la majeure partie ñëwoon nañ wax dëgg ba wut seen place yi tamit dafa am foo xam ne dañ ko réserver uniquement pour ay mbaar ak yu mel noonu nga xam ne ay mbaaru 2 mètres de 4 mètres pratiquement loolu xam ne kenn mënu ko tabax ñoo am espace boo xam ne nag réserver nañ ko pour ay cantine 4 mètres pour ñi nga xam ne buñ demee ba bëgg a tabax seeni cantine ñu mën a tabax foofu donc yooyu yëpp bàyyi nañ ci xel parce que du ñàkk am ñoo xam ne tamit seen place buñ demee ba marché bi dox dañ koy bëgg a soppar ñi même bu fekkoon nañ ko def sàkket wala zinc sax dañ koy bëgg a soppar ñi tabax ko moom moo tax ñu am espace yoo xam ne dañ ko réserver pour loolu te en plus de cela sax man jàpp naa ni mën nañ bañ a njëkkee ci ay tabax ak yu mel parce que bu ñu demee comme xalaat nañ ne bu ñu demee ba marché bi xajul fii dañ koy génne donc bàyyi ba ñu génne ko ba nga xam ne foo xam ne moom dañ ko réserver uniquement pour marché mu nekk espace bu yaatu moom mooy gën bu ko defee boo demee foofu nga mën a tabax ndax boo tabaxee fii te fekk ñu déloger marché bi tamit ay complications lay indi. à part marché bi nga xam si ne luuma la. war naa mën a am marché boo xam si ni. maanaam marché bu évolué lay doon. marché boo xam si ni lu bëgg teg luuma dara war a mën a am matériel yu bari. waaw c'est-à-dire loolu ça dépend ci population bi rek parce que xam nga luuma moom luuma la bu dee am par dimanche ñi fay ñëw la majeure partie ñoom ñooy indaale seeni bagage am di jaay xeetu bagage bu si nekk am ñoo xam ne dañuy ñëw uniquement pour jënd si donc en dehors de cela comme ni nga ko constaté par exemple tey boo comparé ak Njenne nga xam ne ci li nga bëgg a wax y a des magasins y a des quincailleries et tout ça alors que loolu manqué na fii donc loolu population bi fi dëkk ci boppam ñoo war a investir ci côté boobu parce que tey bu fekkoon ne créé nañ fi benn magasin d'alimentation ki nga xam ne tey ñëw na ci luuma Touba Mboul bëgg buy dem jëndaale
ay ceeb ak ay bidon diw affaire mel noonu donc laa bu fi amul kooku bu ëllëgee du sawar ci marché bi wala danaan man kat li may soxla ci marché bi amu fa kon naa bàyyi ba samedi wala mardi wala donc loolu tey ñi nga xam ne dëkk nañ fi te yàlla dénk leen ay moyens wala ñu bëgg liggéey ñoom ñoo war a investir ci côté boobu créer ay magasins d'alimentation créer ay quincailleries ak yeneen xeeti jënd ak jaay yoo xam ne ñëpp ñi ñëw ci marché bi dañ koy soxla parce que tamit ambulants yi nga xam ne ñoom dañuy jóg di wër ay luuma rek duñ mën a transporter yooyu ñoom bagage yu oyof comme ay tissus ay bagages yu tuuti quincaillerie yoo xam dañ koy def ci ay mallette indi ko yooyu rek lañ mën a transporter waaye nag kanta di dem luuma di yóbbu ay tonnes ceeb wala ay bidon diw yu 20 litres loolu duñ ko mën donc loolu dañ ko war a trouver sur place donc loolu kon waa dëkk bi ñoo ci war a investir yëngatu ci côté boobu parce que loolu tamit day tax bokk na ci lii gën a évoluer lii gën a jëmale kanam développement dëkk bi quoi. bëgg nga fàttali ñu kii suuru marché bi rek nga fàttali ko gars yi. voilà donc comme ni ñu ko waxee ci njàlbeen rek marché bu Touba Mboul ñu ngi ko bëgg a ubbi bisu dimanche maanaam jëmmi bis bi dimanche bu jot bëgg ñëpp daje Touba Mboul léegi nag ouverture officielle bi ñu ngi ko bëgg a def le 22 janvier 2023 bésu dimanche lay doon moom tamit boobu tamit ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo le sous-préfet de Kayel di ci woo Badiane bi nga xam ne moom moo nekk agriculture bu Mbacké di ci woo service du commerce bu Mbacké di ci woo waa service d'hygiène di ci woo waa élevage inspecteur Sall bi nga xam ne moom moo yor jiite wàllu élevage ci Mbacké di ci woo la gendarmerie de Kayel di ci woo autorité yëpp yi nga xam ne tey parce que kenn ku ci nekk rek pratiquement am na loo mën a représenter ci luuma ndax bisu dimanche bu nekk normalement waa gendarmerie war nañ fi mën a ñëw pour sécuriser service élevage war nañ fi mën a ñëw waa vétérinaire et tout ça donc ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal di leen si woo largement pour que ñëpp mën a ñëw assister ouverture officielle bi te tamit luñ ci mën a jàpp ci pour que marché bi dox tamit vraiment ku si nekk dugal ci sa loxo. waaw ngeen kàddu ngay mujjee sànni rek. waaw di leen sant bu baax yéen tamit di leen gërëm ci initiative bi ak xalaat bii ngeen am ba di yënguti ci wàllu communication parce que communication dafa nekk lu am solo rawatina dëkk bi ñu nekk nga xam ne dëkku taarix la di dëkk boo xam ne sëñ Basiir moom moo ko sancoon doomam nekkoon fi sëriñ Muntaxa nekkoon woon fi ak ñun diir bu yàgg. ba yàlla def tey moom mu dem ba nekk fi Serigne Touba mu nekk lu am solo loo xam ne wax dëgg yàlla waa dëkk bi dañ koy tiitaroo parce que dem ba nga xam ne ki nga daan dundal daan toog ak moom mu la daan jiite ay bis et tout ça kooku dem na tey ba nekk fi Serigne Touba te Serigne Touba ku nekk xam na ni mu mel waxuma la sax ni mu mel ci Sénégal mais ni mu mel ci àdduna bi yëpp donc loolu fierté la pour ñun ñi fi dëkk. ñu sàmmal ko dëkk bi gën koo jox worma donc di soññaat surtout waa dëkk bi ci loolu gën a gëstu lan mooy Touba Mboul ak diggante sëñ bi ak Touba Mboul yaakaar naa buñ ko gëstoo rek dinañ xam lan mooy Touba Mboul bu gën koo mën a jox worma gën cee jàppale sëñ bi parce que tey sëñ bi bu sañoon du dégg kenn ku dëkk Touba Mboul di nekk ci leneen. voilà donc loolu ñu ngi ci soññaat waa dëkk bi bu baax a baax di ci jiital suñu bopp ci liggéey bi ñu nekk di ko ñaanal rek moom suñu Muntaxa mu yàgg fi lool suñu kanam te ànd ak wér di ñaanal tamit suñu jëwriñ jum ñu fi bàyyee muy Serigne Bassirou Mbacké di ko ñaanal moom wax dëgg yàlla moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal mbokki taalibe yëpp. والله مكابدي لخير مدبرا ولا يفارق قروعا دبرا ولا مكابدي لخير مدبرا ولا يفارق قروعا دبرا مها ملاقات الحدى إله بسر لا إله إلا الله مها ملاقات الحدى الإله بسر لا إله إلا الله